bénéfice na ci système bi suñu mbokk police yi suñu frère ngène suñu mag ngène suñu rak ngène seeni rak lañ seeni mag lañ ñi ñëpp ño far ben choono bi ñoko dund yenn fitné ñi lañ koy def lo dara bo ngay def door bo ngay def bu yagge da ngay xalat benen solution da ngay xalat benen solution bo xamné ma ngi yag na def lé ati at gisuma ci résultat est ce que duma xol benen façon ndax fi sénégal dafa xat ñun ñëpp ñoo bokk nday ñoo bokk ben baye lo fi def nit sa mbokk goko def bo fi nit sa rax nga ko def lo fi def nit sa mang goko def nañ xalat amna leen lo xamanteni war nañ ko mëna def leneen jëm fexé ñu lambisok askan bi taxasok askan bi xamné ba fu muy mujjé yeen ak askan bi yeenay far mom la olof naan tan bu goré won bu ñu gubali mbam mu téw fa ndax mujju mbam tan mu ne bu tan goré won bu ñu gubali mbam mu téw fa ndax mujju mbam tan mbam ci tan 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 da ngay mujjé mu ne kon bu tan goré won bu ñu gubali mbam mu téw fa tôt ou tard ben choono bi ñokay bokkando ak yeen benen nakar bi ñokay bokkando ak yeen exploitation de l'homme par l'homme bi même système bi nga xamne moy note askan bi di final askan bi même choono bi ñoko dundono ak yeen suñu mbokk police yi suñu mbokk comité ni nous sommes des frères lol la quoi dañu respectenté bëggante nek def ben bloc ñu la yeen buñu nangu du motul 1000 personnes dañu jaxassé police yi seen bokk lañ ci nek askan bi ñoro len ñu leen gonflé dina kembeul sé askan bi su dul deug lol la quoi.